yéen a ngi seetaan waxtaanu Serigne Sam Mbaye ci seen chaîne YouTube Fathul Hanzim ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné activer seen cloche de notification pour am yeneeni waxtaanu Serigne Sam Mbaye. doomu aadama yi dañoo sàkk ci jaamu bu malaayka yi jaamu rek li ci dañuy sàkk ci boole leen ko ci seen jaamu yi ñuy jaamu malaayka yi ñoom benn xeetu jaamu rek la ñu am ñi nga xam ne dañuy julli am na ci ñoo xam ne dañuy rukkoo jàpp seen wóom rek duñ siggi ba saa taxaw am na ci ñoo xam ne dañuy taxaw ba saa taxaw am ñoo xam ne dañuy këpp seen jëb ba saa taxaw waaye duñ siggi am na ci ñoo xam ne dañuy diju di sabbaal suñu borom ba saa taxaw waaye kenn ku ci nekk li ngay am ci maqaama boobu moo xam rukkoo la wala sujjóot la wala diju la wala taxawaay la benn xësinu bët bu ne da nga ci am lu ëpp fukki junniy doomu aadama seen jëf waaye ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk maqaam nga nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la ci ëppale boole yooyu yëpp te teewul bi mu nekkee ci àdduna di nit ku woyof koo xam ne yooyu yëpp a ngi ci moom kenn du ko xam ci moom day foog xale yi di seeti ñu feebar ñi buy ñëw fekk mbooloo mu toog fa mu jot rek lay toog waaye du nangu ñu jóg di ko xajal day ñaw dàllam bu xotti koo da nga di fóot yëfam yëreem di def lu nekk lépp loo xam ne nit ñi dañ koy daf koy def ngir mat gi mu mat ba suñu borom ne ko wa innaka laalaa xuluqin azimin nga xam ne boole na la gën a rëy ak mel ne nit ñi ndax bu fekkoonte ne ni ñu waxee ne malaayika yonent dañoo wuute ndax malaayika suñu borom daf ko bind boo xam ne dara du ko rey lu bufte bu ñu ëf rek nga xam ne bu ñu jàppoon léegi wali wala yonent ñu tëj ko ci néeg ba mu am fukki fan lekkul naanul mu dee malaayika buñ ko tëjoon ci biir mën na fii ba saa taxaw du dee du wopp du sonn du fàtte du jaxase nga xam ne kon waaye doomu aadama bu fekkente ne jaar na ci yoon wi nga xam ne ci lañ ko bëgg a jaarale mooy ëpp doole malaayika ëpp ko xam-xam gën ko ndax ñi gën ci nit ñi ñoo gën a foor ñi gën ci malaayika yi ndax yonente yi ñoo gën ci nit ñi te yonente yi ñoo gën malaayika yi yonente yi nee ñu ki ci gën a mat mooy ki ci gën a niroog nit ñi mooy ki gën a wàcc ba nit ñi mën koo roy xam ngeen ne yonente yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam sëyul woon xam nga ne kon nit ñi mënu leen a jox attey mënu leen a atteel sëy ndax xamu ko mënuñu ko cee roy itam te xam ne moom genn wàllu nit genn wàllu malaaka la woon nga xam ne kon nit ñi am na yu ñu ko ci mën a roy am na yoo xam ne mënuñu ko cee roy nga xam ne yeneen yonent yi mat gi ñu mat ñoom it ci yeneen i wat yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku ci nekk daf la gën a mat ci wet gu nekk ba boo ko gisee mu gën a woyof ci nit ñi doo ko xàmmee lenn loolu mat gu sotti gi moo tax kon li nga xam ne léppam yàlla la teewul dana def osle maanaam béro googu ndax li mu waxee ne am na béréb jamono yoo xam ne ma xëjowuma ca lenn lu dul yàlla kon wa oslatu buñ ko boolee ci ponki tasawuf am na solo mooy arkaanu bayti jamil qawm arbaati gaay wa bunyan sumtun wa ju'un tawilun ba'dahu saharun wa oslatu ansiyuhum bil isharati yooyu yëpp nag nga boole ko ishaara boo xam ne dafa jógee ci cheikh murabbi bu mag di cheikhul murabbi di cheikhul muraqi maanaam moo lay jaarale ca yoon wa benn mu jox la xirqa wala mu bind jox la wala mu wax la ci gémmiñam mushafaha ne la defal nangam loolee nga xam ne am nga ca ndigal isnul am boole ko isnul xaas boo ca nekkee yaa ngi ci yoonu tasawuf dëgg boo yéexee dee da nga àgg ca àgguwaay ba mu si tegaat xaw fi waaw bu fekkee ne dellu nga ci misaal bi nga xam ne sëñ bi dafa wax li Imaam al-Ghazali yi wax ne ama tasawufu fardu ayni la dal Ghazali yi biduni may ni arkaanuhu naarifu minha sab'a foofu juróom-ñaar la sumtan wa ju'an wa ijtinaabal bid'a wa tawbatan wa saharan wa uzla summa istiqaamatan fa ni'mat xusla mu ne wa zaada cheikhuna al-Yadaali saaminan taqwal ilaahi zaahiran wa baatinan nga xam ne kon yi mu wax foofu ñeent yi waxoon na ko ci xoqa dafa gàttal ndax nee ñu xoqa ak masaalik ñoo fondé yoonu murid sëñ bi mu tàmbalee cëpp sañ ci Tuubaa la bind xoqa masaalik ko jiitu ndax masaalik bi nga xamee ne ñeenti at yi nga xamee ne wëndeelu ne ko di siyaare béréb yu bari di seet ay wàllu ak borom yi xam-xam nga xam ne jël na ci wirdu yi bu ci nekk wirdu na ko ba tàyyi wirdu Tijaan wirdu Qaadir wirdu Chazali nga xam ne bu ci nekk jël na ko ci doomu aadama nga xam ne gannaaw bi mu demee ci géej gi lañ ko fàtte loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxal ko boppam diggante ñeenti at yooyu nga xam ne ci la wàccee ñi mu njëkk a wàccee ci la àggale Masaalikul Jinaan ci ñeent fukki atam ci la dem ci géej gi mooy ci at yooyu la at yooyu kon ci Daaru Salaam la àggale Masaalikul Jinaan bi mu sañcee Tuubaa xam nga daf daan def fu mu sañc rek taalibe yi bu ñu amee ay soxna mbokki soxna yooyu ñëw ñu bal di jaxasoog nit ñi te bëggul woon ñu jaxasoog nit ñi ndax moom dafa bëggoon di leen ber ñoom rek duñ gis adduna bi duñ xam li xew ci adduna bi duñ jaxasoog nit ñi bu ko defee bu leen sellalee ci tërbiya ci
di leen xiifal di leen maral di leen tudd yàlla bu bari di leen liggéeyloo ba ñu mel na nga xam ne noonu la ñu war a mel ci meloo mat li nga xam ne moom la l'islam bëgg mu ber kenn ku ci nekk itam amee daara joo xam ne yow itam da ngay sellal ñeneen di leen tërbiye ba mu àgg nga xam ne bu continué woon waa réew mépp moo leen ko jébbalu da ngay àgg fa ca àgguwaay ba da ngay mel ca meluwaay ba gën a rafet ne ñi nga xam ne ñoom la yaral boppam noonu la ñu mel waaye nga xam ne fu mu sanc boo xamee ne ñeneen nit adduna ñi ñëw nañu fekk si ñi nga xam ne ñoom lañu ñooy seeni mbokk mu daal di bàyyi foofu dem sancaat feneen xam nga ni bi mu sancee Daaru Salaam ci la jógee sanc Touba ci gannaaw gi la sanc Mbacké Bari bi mu ñëwee Touba nag bi mu ne cib Matlabul Fawzayni ñi nga naan moom la njëkk a way ci xoqal ñii ne xoqal la njëkk a way xoqal bu kaa u daal moom la tërale yoonu tasawuf ci nga xam ne mooy yoon wi mu jaarale taalibe yu njëkk yi ci la leen jaarale ba ñu àgg fa ñu àgg xoqa nag dafa daal di gàttal résumé daanaka li mu wax ci masalik résumé bi yëpp moom la defaat ci xoqa moo tax ñu xoqa moo mujj masalik daf ciy wax ne ndax bëst la dafa wax ne ama tasawuf fa fardu ayni dal Ghazali bi dooni may ni arkaanuhu na'rifu munasaba sumtan waxoon na ko ci xoqa wa ju'an waxoon na ko ci xoqa wa tinaabal bid'a waxu ko ci woon wa tawbatan wa sahar waxoon na ko mu des tawba ak istiqaama ala sunna bi ci Sayyidina Yadali teg ak bi nga xam ne mooy ijtinaabul bid'a kon foofu fii tawba buñ ko ci indee tawbatu moo di tuub dafa am su ndax nit ki bu deful lenn lu mu yëg ne lu mu war a tuub la it fu mu toll war nay tuub ndax suñu borom dafa màgg goo xam ne daanaka boo deful woon dara sax war ngaa tuub ndax màgg ni nga gisee ne léegi kilifa bu mag a mag bu toogoon fii nga romb ak say dàll rek ñu ne la def nga ñàkki teggin boo xam ne naka noonu jullit bi ak mbindeef mu doon xolam lenn nekk si lu dul yàlla rek war na koo tuub ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni suñu borom gannaaw bindul nit ki lu dul ngir jaamu ko leneen lu mu fi def rek lu dul jaamu ko rek war na koo tuub xam na nag doyadi doomu aadama ba xam na doyadi gi ba yu bari dina leen ko jéggal yu bari du leen ko topp waaye nit ki bu àggee ci mat ki nga xam ne mooy doon xutbul xawsu du am benn xesiinu bët boo xam ne xolam nekkul ci yàlla du geesu dara lu gàtt lépp mu ngi ko nekk ci yàlla xesiinu bët du ko sàggane yàlla fu mu toll mu ngi te ñooñu sax mataluñu xàq suñu borom tabaraka wa taala kon bu fekkente ne tawbatu gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne di leen tuub man de benn bis dinaa ci tuub téeméeri yoon xam ngeen ne kon nit ki fu mu toll war nay tuub bu defee lu mu yëg bu deful lu mu yëg bu fekkoon ne bisam bépp defu ci lu dul jaamu yàlla it war na ciy boole tuub ki lan la taw waaw kon tawba zawq moom mooy gustation la ko tubaab di wax ci guur a jóge maanaam mu ngi mel ne léegi da nga dégg way wi neex ci yow kii dégg ko du neex ci moom wala ñu teg ñam am na ñam wu neex ci kii neexul ci kii seen gu yi moo wuute naka noonu nag am na gu ñoo xam ne ñoo ko gën a foorle mel na ko tey ndox mi ñu sànni ci nëbu ceeb ba mu am diir ñu dindi ceeb bi kii mën na naan junniy liitar la kii mën na naan du yëg mukk cafka ceeb bi kii bu ñu tëmb rek yëg cafka boobu kooku ba tey kon zawqam moo gën a dëgër zawqu kee ni ko noonu nit ki ci yëg li muy yëg ci yaramam am na ñoo xam ne ni ñuy yëgee màggug yàlla gi seen moroom du ko yëgee ne ñoom ni nga xamee ne noonu la amee seen zawq ñi nga xam ne ñoo gën a foor zawq ñoo ëpp ak dégg ci waxi suñu borom ñi nga xam ne itam dañoo seenu yëg dafa gën a foor nga xam ne ni ñuy yëgee màggu suñu borom gi moo gën a foor nga xam ne li ñuy wax itam noonu la leen di gën a duggee lu ñuy wax lu jëm ci yàlla noonu la leen di gën a duggee nga xam ne bu ñuy jàng alxuraan noonu la leen di gën a duggee dañuy am zawq bu boo xam ne dañuy daal di yëg ay maanaa yoo xam ne yu xóot la ñu suñu borom nga xam ne dara du leen ko expliquer kenn du leen ko wax dañ koy yëg ba xam ne dafa mel ne lii mënul ñàkk noonu la loolu mën a nekk nga xam ne boo leen laajoon dañ naan leen loolu rek moo mën a nekk zawq boobu ci la dégg yi rawantee ci la itam yoon yi wuute ndax dañ ne yoon yi jëm ci yàlla mu ngi toll ni nooyi bindeef yi niñ baree noonu lañu toll nga xam ne kon ahlu tasawuf li ñu bokkale xawaayid yi yëpp teewul kenn ku ci nekk am nga yoon goo xam ne wuute nga kook sa morom am nga yëg goo xam ne wuute nga kook sa morom ci misaal ni yëg yi wuutee noonu la gis yi wuutee ñu misaale ko ni nga xam ne ñey li ñeenti gumba yi nga xam ne ñoo doon misaal ñey li ni mel kenn ki nga xam ne tànk ñey bi la làmb ak yeel bi nga xam ne buñ ko nee lu ñey mel mu ne dafa mel ne benn ponkalum jën bu ñu samp noonu la mel ki nga xam ne ñox bi la làmb buñ ko nee lu ñey mel
mu ne dafa mel ne jaan ki nga xam ne yaramu ñëy wi la raay buñ ko laajee lu ñëw muy dafa mel ne montagne dégg nga wala ay saakoy ngaax yu rëy ki nga xam ne geen gi la am buñ ko waxee mu ni dafa mel ne laar xam ne kon noonu bu ñu dee misaal ci biir maqaama yu bari ni maqaama yi wuutee bu fekkee am na kenn koo xam ne bu mu ñëwee raay na ñëy wi yépp dana xam ni ñëy mel ki nga xam ne dafa am bët ñëw xool ñëy wi ba mu leer ko mu xam ni mu mel moom rek mooy ki ci xam ñëy wi na mu demee dëgg naka noonu nit ñi noonu la ñu rawante itam ci zawq waaye zawq daañu ko yar daañu ko daggi ba mu gën a dëgër loolu itam ki koy def mooy cheikhu tarbiya mooy docteur bi nga xam bi ñu ne ni ki adduna dafa mel ne hôpital la ñi fi nekk ñëpp ay malade lañu yonante yi ñooy médecins yi faje wala ñooy pharmaciens yi léegi ku mënul awliya yi ñooy leen wuutu ñooy médecins yi nga xam ne ñooy adjoints yi muy yëg jiitu yëpp passé nga xam ne ñoom jàngale wuñu sharia kon li ñuy jàngale mooy xaqiqa baatin nga xam ne nit ki bu murid bi taalibi bi bu accès rek daañu xam ban jàngoro ci xeeti jàngoroy xol la amee kii dafa rëy ñu di ko yalwaanloo kii dafa tàyyeel wala dafa fuqale ñu di ko woorloo kii dafa tàyyeel ñu di ko yónni ak di ko liggéeyloo liggéey yu tiis kii dafa bëgg nelaw ñu di ko sant liggéeyu guddi di ko julliloo wala di ko def loo nii ba nga xam ne bis bu la gisee xam ne yow mii sa tawat ji dañ na wér nga mu seet nag gannaaw wér nga léegi da ngaa war a jaar ci yoon bi nga xam ne ci ngay jaar ba àgg mu tegtal la yoon wi di lay ci jaarale noonu nga xam ne ñoom kenn ku ci nekk yaa ngi amee sa piqûre ak sa ordonnance yooyu joxe mën na benn feebar bi kii mën na koo faje ne kee faje ko ne loolu li ko waral wuuteeg buu yi ak wuuteeg maqaama yi donc alxawfu de ragal suñu borom tabaraka wa taala bokk na ci tasawuf ndax ragal yàlla ni mu demee képp ku am xel te gëm da nga ragal yàlla ndax benn nit ki xamul teem xamul ëllëgam xamul ci lu muy mujj ndax nit dana nekk di ko jub di jaamu suñu borom ba senn saa rek dese ko ci àdduna mu daal di jàdd jëfi waa safara suñu borom yóbbu ko safara la qadar wala sabar li nga xam ne Qazmaan moomu noonu la defoon ci waa Madina ñi la bokkoon ñuy wax naafiq yi munaafiqoon yi ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na mbooloo mi ànd na ak moom kattan gi ko topp ñene bañ a tuub wala rus nga ko ndax ñëpp tuub nañu nga ne tuub nga jullit nga waaye gëmuloo ci dara ñu nekk nag ci biir ñoom di fexeel yonent bi di fexeel l'islam rek Usmaan moomu bi ñuy xare Uhud dafa demul jigéen ñi ñëw di ko xas naan ko góor ñi am jëm ñëpp dem nañu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare ji yow nga tëdd fii mu daal di rus daal di jóg sol mbubbu koŋam fab jaasim gàccoo yor xeejam ne day dem mu demee boo seetee ñi ñu rey ñi nga xam ne saaba yi rey nañ leen li ci ëpp buñ ne diw bu ñëwul Ali Abi Talib ko rey ne Usmaan ko rey wala diw li ci ëpp buñ waxee ñett yoon ne diw Ali ko rey diw Ali ko daañu ne diw Usmaan ko rey diw Usmaan ko rey soog ne diw keneen ko rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono yooyu muy xeex di rey yéefar yi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg a gis kuy dem safara na xool kii ba am sikk xol yoo xam ne sikki sàkk nañ ndax loolu ñu ngi leen jaaxale jam-jam yi ñu ko jamoon bi ñu ñibbi si mu ne day jekkali boppam ndax métit wi bi mu tëddee foofu mënatu la jóg saaba yi ñëw di ko ndokkeel naan ko shahid nga am nga yoolu ñu ngi lay ndokkeel ci yoolu ku dee ci jihaar ngir yàlla jaay sa deret yàlla ngir yëkkati baatu yàlla mu ne man xeexuma ngir benn diine xeexuma ngir yëkkati benn islam sama jaloore maam sama maam yi moomoon Madina su Munawwara waa Màkka ñëw bëgg leen cee not ñoo tax may xeex ñu daal di fàttaliku daal di fab xeej bi rek jekkali boppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam aksi ne leen gis ngeen kenn ci nit ñi dana jëf-jëfi waa àjjana ba senn saa defe ko mu jëf-jëfi waa safara xam nga kooku doon xare ba dara desewu ko lu dul dee mu xaru rey boppam naka noonu safaan ba nit dana jëfi waa safara ba benn saa defe ko mu jàdd jëfi waa àjjana suñu borom boole ko ci waa àjjana loolu buñ ko seetee nit ki di tax war na ragal suñu borom assuré wul nit ki ne ko yow àjjana rek nga jëm tax saaba yi nga xam ne yonent bi sallallahu waxoon na sax ne tuddun al ashiratu mubashiratu bil jannati teewul keroog la ñu gën a amuk ragal ndax ni ma ko faral di waxee rek ñu bari daaw nañ ma ko laaj suñu borom bu ko neexee mu ne la du ma la tàbbal safar ba noppi tàbbal la fa te waxam du day waaw mu ngi ci laaj waaw dégg nga xam ne nit ki dana jëf ci dundam jëf joo xam ne mooy waral ak texee di am ndax boo xamee ne roogaa ngi tàmbalee génn ay jëfam lay njëkk a gis dana gis jëf ju taxaw joo xam ne day mel ne niir dox digganteem ak yërmande yàlla dox digganteem ak leeru yàlla
lëmal xolam ba ñaawal ko diggante boobu nga xam ne itam ci la iblis di soppiku nekk nit koo xam ne kii koo xamoon la naw ko yéem ko ci diine mu amee aw meloom dikk mel ne mooma naan la nit ñi kat dañoo juum dañoo trompé boo demee xam dëgg gi de neel deenaa ci diine nasaraan wala neel deenaa ci diine yahud muy koo xamoon ci lislaam muy ku baaxoon ku doy waar koo gëmoon koo yéemoon koo nawoon bu ko defee bu yërmande yàlla dikkul mën ngaa wax ndax ni nga ko fi nga ko tegoon rek ak noonu mu la wax ci diggante boo xam ne diggante bu doy waar la nit ki xelam du ànd ak moom nga xam ne kon nit dana bokk na ci yi ñaawal mujj jëw bu bari xam te jëf yi nga xam ne mooy waral mujj gu ñaaw day soppaliku lu ñuul kukk mel new niir lëndëm këruus dox diggante xolu nit ki ak leeri yàlla wax loo ko loo xam ne lii di tax bu nit di faatu ñu sopp ku toog ci wetam naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah ndax ku mujj ci sa lami wala mujj ci sa xel da nga dem àjjana waaye bugguñu nga naan ko waxal laa ilaha illallah ndax mën na fekk seytaane naan ko waxal nangam mu naan ko duma ko wax fekk yow mi koy naan waxal laa ilaha nga defee ne yow la wax bu ko defee nga ñaaw njort ci moom te dañu ne rawatina diggante boobu suñu borom fa ko jaam bi jort rek fa la koy toll sëñ ko wax na ko ci misaal ci ginnaaw is axbaru bi annahu inda zunun abidihi min xayrin aw sharrin yabin waxtoo xamee ne nit ko toll na ci diggante boobu fa mu jort ne fa la ko suñu borom féetale bu jàppoo ne daf koy yóbbu safara foofa la koy féete bu jàppee ne daf koy yóbbu àjjana foofa la koy féete lii tax nag nga mën a rafet njort ci sa bopp ci sa borom ci diggante boobu mooy yenn ci jëf yoo xam ne bokk na ci xet li nit ñi am njëriñ ci nit ñi bokk na ci yéene ci rafet yéene nit ñëpp jàmm bokk na ci di defare diggante bu yàqu bokk na ci farlu ci jaamu yàlla bokk na ci tuub bu bari kon jullit bi bu bëggee texe war nay fonk yooyu xawf boobu nag dafay loo xam ne dafa am lu nekk ci beneen wet ga muy rajaa u yaakaar ndax nit ki bu ragalee ba ragal gi ëpp am na foo xam ne bu fa àggee yaakaar day dal di dañ dootu yaakaar itam day àgg foo xam ne bu fa nit ki àggee ci yaakaar dootu ragal day dal di wóolu rek ni moom àjjana la jëm te loolu mandargam texee di la nan la nga boole ñaar yëpp ni Sidna Omar waxoon ne bu ñëwoon yow man xiyam taxaw na ñu ne kenn nit dong ngay dem àjjana damay jàpp ne kooku mën a bu ñëwee kenn dong ngay dem safar damay defe ne kooku mën a nga xam ne kon boole na xawf ak rajaa boole na ragal ak yaakaar nu mu gën a mate ci boole gi kon fi ñu soppe nag yaakaar ji ëpp ragal gi mooy fi nga xam ne dee jege na nit ki bu demee ba màgget trop séenul dee wala mu feebar ba toll ci sukuraat wala mu feebar ba metti na yaakaaram ëpp yërmandeem kii rajaa kii ak ragalam waaye ragal moom mooy tax nit ki jëf mooy tax nit ki tuub mooy tax mu rëcc li mu weesoon te ragal nit ki ci xalaat bu dee def tafakkur ndax ñaari zikru ak fikru mooy li nga xam ne mooy bénéfice jullit mooy fikru mooy xalaat wéet ci sa béréb di xalaat say bàkkaar di xalaat li nga weesu te xamuloo li def ci sa dund mën nga ciy def lu la te xel wala déet te xalaat sukuraat te xalaat tiisu bàmmeel xalaat laajteem ñaari malaayka yi xalaat taxawaayu bis penc ba ak jéggi siraat xamuloo loolu lépp lan moo cay doon sa xaal xalaat yooyu dana dimbali nit ak zikru yi tudd yàlla suñu borom a ngi tagg gaa ñi nga xam ne dañoo saxoo tur yàlla alladina yazkuruna llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqis samaawaati nga xam ne kooku boole na zikru ak fikru kon xawfu noonu la mën a taxawee ci yoonu tasawuf lu mu ci teg jeex na sabru muñ mooy genn wàllu ngëm genn wàllu diine waxoon nañ ko fikru yi wax naa ci léegi tuuti mooy fikru daal boo ko dee xalaat mooy indi xam-xam mooy indi xam-xamu yàlla xam-xam boo xam ne sa xole koy xam fikroo koy indi ñeen ni sëñ bi waxee ci misaal ci dinaan ni moo doon sababu wóolu yonte yàlla ibrahima alayhi salaatu wasalaam ba nga xamee ne yaayam jur ne ko fekk ba am buur boo xam ne day rey liir yu góor yi mu nëbb ko ba mu xaw a mag bi mu njëkkee génn waxtu guddi la biddéew la njëkk a gis bi mu xoolee rek gis biddéew yi mu ne biddéew bi mu gis ne kii de xëy na mooy sama borom nga xam ne kooku xalaat na ne am na borom ba muy xaleel moo tax mu ne wala qad aatinaa ibrahima rushdahu min qabl bi nga xam ne biddiw bi suux na mu ne kuy suux daal du sama borom suñu borom du suux du fekk ka suux suñu borom la seen foofu weer wi feeñ mu leen ne kii de moo gën a leer moo gën a rëy naka noonu ba bi mu suuxee ak bi mu wax di ko alxuraan nettalee ba ci nga xam ne kon fikru yonent Yàlla ibrahima daf ko teel a tàmbali fikru waxoon naa fi nga booy soog a tàmbali fikru maanaam xalaat ci loolu ngay xalaatee sa kanam ak sa gannaaw ak fi ngay jaar yi ngay war a jaar da nga si jóge ba li ngay xalaat da ngay dem ba loo gis rek gis ca yàlla lu ne fàttali la yàlla da ngay gis ba xam ne lépp looy fekk di ko seetaan day mel ne yaa ngi jàng alxuraan sa xol fa muy nekk ak la nga cay dindee ci xalaat
day nekk loo xam ne day gën a laabal sa xol di gën a dëgëral sa ngëm ba nga xam ne boo dee déglu musique mel na yaa ngi jàng alxuraan ci yow nga xam ne da nga seetaan po fekk na boo fay jógee fi ngay àgg ak fa ngay jógee boo doon jàng alxuraan doo yokk lu ëpp loolu kooku nag kon nga xam ne moom fikir lu am solo la moo tax suñu boroom di yedd ñi nga xam ne duñu xalaat wa ka'ayyin min aayatin fis samaawaati wal ardi yamurruuna alayhaa wa hum anhaa mu'riduun bari na kawti fi suñu boroom ay kii maanaam yu nekk ci suuf si ak ci asamaan si ngeen di ko romb ndeyjoor ak càmmooñ te du ngeen ko xalaat ngeen mën ko gannaaw rek ndax kon xalaat mooy tax nit ki xam yàlla xalaat yi tax xam yàlla xam-xam yi awliyaa yi mu ngi tàmbalee ci xalaat bu ñu ci jógee nag ilham soog a ñëw da ngay xalaat ba mujj dootoo aajowoo boo bëggatee xam dara doo aajowoo xalaat nga xam ne benn guddi bi mën nañ la ci xamal loo xam ne nit mën na jàng ñaar fukki at te du ko xam loolu yëpp tàmbali bi mooy xalaat kon boo dee xalaat ci xéewali suñu borom yi la defal da nga ko sant boo dee xalaat ci ñi nga xam ne yaa leen tali da nga ko sant boo dee xalaat ñi nga xam ne teg na leen musiba te boo xam ne tegule ko xañ na leen bët wala xañ na leen tànk wala xañ na leen lu ñu dunde sax wala xañ na leen lu ñu sol da nga sant te yow suñu borom jox la ko da nga ko sant waaye boo ko doon xalaat doo ko sant te ñàkk a sant suñu borom mooy bàkkaar bi gën a mag kon nit ki jullit ak moom bu fekkee ne xalaatkat la day daal di xam ne lépp lu ko dal moo gën ci moom bu la suñu borom tegoon tiis bu gën a metti fekk na dafa am bàkkaar yoo def yoo xam ne dara mënu koo far lu dul tiis yooyu ñu teg la ko ni ma ko nettalee woon am na benn bis benn wàlli yu di dox ba romb benn béréb fekk waa ji jaamu benn wàlli yu di jaamu suñu borom di jaamu ba naaj bi jot ko waaye randuwul di jaamu rek ci naaj bi bi mu ko rombee suñu borom daal koy xamal ne kii di wàlli yu la boo xam ne maqaama sàngam moo ko teree nelaw moom lay sàkku waaye nag dana dund ñeent fukki at ba di jaamu yàlla booba dana ca àgg balaa dee mu dem fi mu jëmoon ba dox soxlaam bay wàññi ko dikk fekk gaynde di lekk rey waa ji ba di ko lekk moom wàlli boobu nga xam ne waroon na ne woon nañ gën dund ñeent fukki at te dana am maqaama boobu ba mu ko gisee nag gis ni ko gaynde gi lekk mu am ci jaaxle lool am ci naqar lool mu ut boppam ba nga xam ne doy na waar te xam ne liñ ko waxoon xam ne ne suñu borom ak ko wax te du dañ lii mu gis itam xam ne ne teg na ci bëtam te mënu la dañ mu dem nelawul mu guddee ñu xamal ko ne ko kooku nga gisoon day gaynde gi di ko lekk ñeen fukki suñu borom dafa xam ne ñeen fukki at yooyu bu ko jaamoon yàlla it dana am lu mu def ci njuumte loo xam ne mooy tax du àgg ca maqaama ma lenn mënu koo tax a àgg ca maqaama ma nag lu dul gaynde gi rey ko lekk ko gis nag gaynde gi rey ko lekk ko mu daal di gis waaja nag wala lii boobu mu àgg ca maqaam mu kaw moom nga xam ne moo ko taxaw di nga xam ne kon suñu borom ay kiiraay la def ak i kumpa da nga gis mu def dara nga jàpp ne lu ñaaw la wala lu bon la ci kii te fekk na moo gën ci moom ni ko alquran waxee asi an takru seen wa xayrun lakum suñu borom mën na la teg dara tiis nga jàpp ne yow day suñu borom dafa defal nit ñi lu baax yow mu defal la lu bon fekk na lim la defal ña ci des buñ ko xamoon daañu bëgg mu teg leen tiis bu gën a tiis tiis mu la teg nga gis ci suñu borom xañ la ngay nit ku ñàkk te nga sonn lool ci farlu di sabablu amuloo dara nga jàpp ne yow mii da ngaa texee di wala suñu borom dafa la toroxal wala dara fekk na mën na am jëndale na la ko loo xam ne lii bu keroogee ña amoon dara daañu la ñee ndax niñ koy faral a nettalee rek danaa ko di wax bi nga xamee ne way ñàkk ñi ci Madina Munawwara dañoo toog benn bis ñu daal di yónnee benn délégation ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen bu ngeen demee wax li ne nu yonent bi ne leen nun day danoo ñaxtu ndax danoo nekk nit ñoo xam ne suñu borom jox na leen wërsëg yu yaatu bu nu dee boo xamee ne lislaam soxla na ni ki dañuy xare ji soxla yu ñu war wala soxlay gànnaay ñoom ñu daal di koy def nun du nu mën ko def bu ko defee tuyaaba jooju faat nu te ñoom ñu am ko waxtu boo xamee ne itam aji jot na ñoom ñu mën a aji nun duñu am lu nu war duñu mën a aji te boo xamee ne itam am na lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxla moom ci boppam ñoom ñu mën koo def wala ci waa këram ñu mën koo def duñ ko mën a def ñu gis itam mbokk jullit mu lot ñu mën a fab ci seen wërsëg dimbalee ko am tuyaaba jooju te noonu duñ ko mën te bu ñu dee julli ñuy julli ñuy woor ñuy xalaat lu ñu def ñu def ko nun daal suñu cër dafa manqué ñoom ñoo gën a rëy cër ba ñuy demee ba wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen yéen la way ñàkk ñi yónni ñu ne waaw ci man waaw bu ngeen demee ngeen waxal ma leen ne leen aji am ji lool ak aji ñàkk ji lool buñ demee yemal qiyaam aji ñàkk ji dina dugg àjjana juróom-ñaar fukki at aji am ji nekk ci xisaab benn ñaareel bi buñ bokkee dem àjjana aji am ji buy séenu aji ñàkk ji day téen di ko si ni muy séenoo biddiw yi ci asamaan ñetteel bi buñ bokkee ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar
aji am ji dana ko wax fukki yoon soog a yem lekk aji ñàkk di ko wax benn yoon nga xam ne kon jullit bi warula xaddi warula ñaaw njort warula ñàkki warula ñee kenn ndax sëñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan nee na bu yow ma xëyaamee ñi suñ borom tegoon musiba ci àdduna buñ leen di fay du lu ñuy peese wala lu ñuy natt wala lu ñuy wàññi day nekk lu ñuy jóor di leen ko sotti rek te du jeex nee na bu keroogee képp ku amoon aafiya ci àdduna da ngay ngéejoo ba nga nekkoon ci àdduna ñuy sisu sa yaram yépp ba mu daggatoo kon jullit bi bu fekkee ne xam ne yàlla rek lu ko dal du tiit du jaaxle du am naqar day xam ne moo gën ci moom ndax bari na loo xam ne teraanga ju la yàlla yéene ëllëg te sa jaamu mënu caa àgg mu teg la lu tiis nga muñ ko loolu rek la ca mën a tax a àgg kon gannaaw noonu la demee te ñu ko sëñ bi waxee nee na jëkk sax du jam aji gëm xolam metti ci mu xam ne yàllaa ko teg lu dul bàkkaaram yëpp set kon bàkkaar bu ne ak la koy dindi bàkkaar yëpp bokkuñu leen di dindi nee ñu am na bàkkaar yoo xam ne leen doon ko mën a far mooy sonn ci wut looy dundale sa njaboot te njaboot itam bu la ko yàlla joxee charte la boo xam ne tuyaaba ji kenn xamul nu mu toll li maqaam mi ci gën a néew ci muñal njaboot mooy muñ gi rek mooy maqaam mi ci gën a néew te kenn xamul tuyaabam nu muy toll ëllëg jullit bi kon bu xamee settantal dana xam ne suñu boroom faral na ko may na ko lool te favorisé na ko noo ngi woon ci lan ban baat la dikkaru waaw kon kii bi laaj sax bu ñu ko toppee day gudd la laaj bi te mën na conférence nan topp xanaa bii mooy bu mujj bi kon ci de laaj comment nous vivons dans un pays dont la religion est différente de la nôtre quel doit être nos rapports avec ce qu'ils disent chrétiens kooku itam laaj bi mu laaj wax ko sax waaw kii dafay laaj ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ay étranger nekk ci réew moo xam ne nii bokkuñu diine nan lañ war a nekkee ak ñoom suñuy rapport ak ñi nga xam ne dañoo nekk ay chrétien nan la suñu rapport war a nekkee ak ñoom daal lañ war a dundee ak ñoom dund ak ci réew moo xam ne du réewum jullit ci ab jullit nattu la bu ko yàlla teg boo xam ne du ko rafetalee dafa mel ne kuy jihaar rawatina jamono bii nu nekk ngay dund ak nit ñoo xam ne jëlale naa ne dañoo umpale yàlla umpale gu mat umpale diine umpale gu mat umpale itam lu bari ci àdduna ñuy wax yoo xam ne jullit bi du ko mën a muñ di ko wax loo xam ne daf koy découragé di ko wax loo xam ne bu dee kuy complexé daf koy complexé yooyu ñuy wax yépp jullit moom ni ma ko waxee dafa war a am shakhsiya personnalité li mu nekk gannaaw mooy liy dëgg ki nekkul ci dëgg waruma gën a am fulla ba may rusa nekk ci dëgg di rusa wane ne maa ngi ci dëgg waaye am na lu lislaam sant jullit ci diggante moroom ak jullitam ak ci keneen ku dul jullit alquran dafa ne laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin innama yanhaakum allahu an alladina qatilukum fi diini wa axrajakum min diyarikum wa zaharu ala ixrajikum an tawallahum nit yéefar bi nga xam ne jàmm nekk seen diggante alquran nee na yàlla terewule nga jëflanteeg moom ci ak maandu ak rafetal ngir ci dëkku àdduna ni ngay jëflanteeg moom ci rafetal lépp loo xam ne sa diine aayewule ko boo xamee ci xolam ak laa biir ak bëgg la jariñ mën nga koo jëflanteeg moom lépp li nga xam ne nag sa diine tere na la ko bu la ko benn mbindeef mën a tax a def léegi yow jullit nga dikk ci diggante boo xam ne bii mbooloo mi fi nekk kenn du ci jullit la ñuy jëfandikoo boo ragalee yàlla dëgg wala nga am fulla dëgg wala nga am xel dëgg duñ la ci mën a yóbbaale ya ñuy wax tamu yuy ñaar it boo ko déggee muslu ci yàlla sellal kii nga dégg ñu ne sëñ bi mës naa am ci mag ñi ñaar ñoo xam ne dañu doon jàppante ba ñëw fi moom mu ne diw maanaam daal ci moo diwa tooñ kooka daal loola jubuwu ko bu ko ne jógal balu ko mu bañ a jóg
Cheikh Ibrahima Fall daal di ne bëri ne dal la ci suuf ne nun de tuub nañu bëri ñu nun de tuub nañu kon boo déggee baat boo xam ne wala tasubbu llaziina yad'uuna min duunillahi fa yasubbu llaaha adwan bi xayri ilmin kazaalika zayyana li kulli ummatin amalahum ñi nga xamee ne gaa ñi nekk fii dañuy wax léeg-léeg yoo xam ne yi ab jullit du ko mën a dégg wax boo ko déggee war nga muslu te balu ki koy wax loo xam ne boo ko defee mu wax ko waruloo ko wax ndax wala tasubbu llaziina yad'uuna min duunillahi fa yasubbu llaaha adwan bi xayri ilmin yéen ñuy jëfandikoo te yow sa diine terale ko nga am fayday man kat lii neexuma du ma ko def wala sama diine tere na ko wala neexuma ndax gannaaw kenn ku ci ne lu la neex nga ñoom yooyu def ne la neex ñu di ko def yow neexul bu dul woon diine sax gannaaw ne waruñu la mën a yóbbaale ci yooyu nit ki itam bu fekkente ne fi mu nekk ñi muy yéen a ngi seetaan waxtaanu Serigne Sam Mbaye ci seen chaîne YouTube Fathul Hanzim ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné activer seen cloche de notification pour am yeneeni waxtaanu Serigne Sam Mbaye